bi sallallahu alayhi wasallam nee na suuf la soo xam ne du suuf si yawma tubaddalu l-ardu ghayra al-ardi was-samawati wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar béréb la boo xam ne day tàlli ñay yi amul xur amul tund amul garab léppay doomu aadama yëpp yi suñu borom bindoon ak jinne yi suñu borom bindoon ak malaaka yi yëpp ñooy wàcc ñoo fay daje nee ñu bu keroogee jant bi suñu borom dana ko xëcc ba mu jógee boppi nit ñi ñii seen yuur dana xëcc ñii sin lu bax ñaq yi ñii dana leen agsi ci wax ñii dana leen agsi ci wóom ñii dana leen agsi ci ndigg ñii dana agsi ci seen nopp doomu aadama yi daañu fa taxaw ay junni ak suñu borom du leen faale du leen beesu ba daañu jàqare loo xam ne daañu ne nañu wuti koo xam ne dana dox suñu digganteeg suñu borom ndax mu mën ko wax ndax mu attenu ba nu jëm buñ dee dem safara sax ñu dem fi moo tane lii bu ñu njëkkee ci yonte yàlla Adama alayhi salaatu wasalaam ba ni leen man suñu borom tere woon ma garab ga ma lekk ca man kay ñunumaa dem fa moom seet leen keneen dem leen seet ñoo bu ñu seetee yonte yàlla noonu mun leen man mi nga xam ne maa ñaanoon suñu borom rabbi laa tazar alal ardi minal kaafiriina dayyaaran bul bàyyi ci kaw suuf kenn ndax ñoom ñëpp duñu gëm te duñu jur kuy gëm kon nag na nga leen rey suñu borom wàccee toofaan ba ñëpp dee te man qatala bi du'aa'i fa ka'annamaa qatala bis sayf ku rey ci ñaan yàlla ba mu dee yàlla ni ko xob jaa si xàpp ko kon man bindeef yooyu ñëpp ma reyoon leen moo xam ne nu ci suñu borom xalaat ma dem man kay aw mu kanamu gis ko na ngeen seeti keneen dem leen seeti Ibrahima bi njëkkee yonte yàlla Ibrahima ne leen déet man mas naa seen ñetti yoon te xaw ma lu at suñu borom di atte ci seen yooyu buñ ko seetee yëpp seen bu ci nekk ci yàlla la dellu dégg nga mu ne leen na ngeen seeti kon Isa yonte yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam dañ dikkee mu ne leen déedéet suñu borom mer na tey ji mer moo xam ne mosu ko mer mukk te dootu ko mer mukk man ñenu ma faa dem moom nag tuddul benn bàkkaar bu mu wax ne def na ko waaye neen leen suñu borom mer na mer moo xam ne ñenu ma faa dem seeti leen Muhammad alayhi salaatu wasalaam yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ñëwee ma dal di buur ànd ak ñoom bu ma demee ci suufu xaras lay dal di sujjóot suñu borom dana ma xamal ci tagg yàlla tagg woo xam ne mosu koo xamal mbindeef ci leen yooyu te mbindeef dootu ko xam dana ma xamal ci kañ ko loo xam ne keroog la ma koy xamal kenn mosu koo xam te keneen dootu ko xam bu ko defee moo ko taggee sabbal ko mu ne ma yëkkati sa bopp tey du bisub jaamu bu ko defee mu dal di may ramloo dal di may ndigal mu dal di kon tàmbali nag atte jaam ñi foofu bi nga xamee ne ida samsi ku wirat wa ida nujumun kadarat suñu borom mërmëral na jant bi ba amatul leer mu lëndëm këruus mu maasale biddiw yi ñu lëndëm goo xam ne kenn du la ko mën a misaal waaye wa ashraqatil ardu bi nuuri rabbiha wa wudia al kitaabu wa jia bin nabiyina ba nga xamee ne mbirum suñu borom ñu ne tëll suuf soosale laa wax dal di leer nañ ba gën a leer ba cëpp ñu daal di xam ne mbirum suñu borom a ngi ñëw sa àtte ba daal dinay dikk ba mu dikkee wa wudia al kitaabu wa jia bin nabiyina suñu borom a ngi tàmbalee ci yonante yi alayhimu salaatu wasalaam lay njëkk a laaj ndax xam naa ne luy war a fi wax ne bu fekkee ne bukki tooñ na la nga daal di jëllu dóor gaynde bukki bi dana xam